tey boo utee dépasse ba sonn nga wër bay bëgg a dee amuloo fu nekk nga dem fa dëkk bi dëgër nga ne man aw ma dépasse daal naa muñ dugg ci jàkk ji di julli ñëw ñu ne dañuy jàpp nga dem ca jàppukaay ba toog ndekete ka la fa jiitu fàtte na fa portable comme yow seetoon nga dépasse ba sonn amuloo te boo amul dépasse ñu dépassé la nga ne xaaral ma ñëw daal di jël portable ba daal di am noo ko doxale waaw boo ko jaayee ñu fay la sa 4 junni par exemple nga daal di dem jënd sa 2 ginaar daal di jox soxna si mu tufe ko waaw bu guddee ginaar yooyu ñu lekk moom mooy dem mooy innahu yaxruju min bayni sulbi yàlla moo ko def ci góor muy ndox loolu nga lekk dafay jaxasoog ndox mi dugg foofa kon moom mënut am doom ju baax kon dafa war a téye doom ju baax moom éducation bi ci war boo amee doom nampal bi yar bi sang bi toppatoo bi ba te yóbbu école waaye yow nag bu boobaa na nga fexe yow miy baayam li tax muy doon nit ñu mettre ko en valeur da nga koy utal bulletin de naissance parce que xale yu baree ngi nii di dem di jàngi amuñu bulletin de naissance da ngay jàng ba war a def entrée en sixième ñu ne kii amul ay këyit nga tàddel ko li ñu soxla ci bu la ko yàlla joxee ca bés bañ koy utal tur ñu li xam nodd bañ ne utal nañ ko tur ñu utal ko bulletin de naissance moom bu màggee nag comme wagar nañ ko ba bu fréekuwul moom mooy dem uti bulletin de salaire su lijjantee bulletin de salaire ba yàlla dimbali ko nag ba mu yaatu bu boobaa la ñu sa soxla mooy mu leeral kër gi ndax salaire la kon leer googu war naa leeral kër gi bulletin de décès nag mi ngi ñëw bulletin de naissance dañ koo uti yaa ngi nelaw bulletin de décès it da ngay nelaw kon bulletin de salaire bi moom la ñu war a séddaloo loolu la ñu war a wax ndax Mame bi muy dem dafa jël juróom-ñaari bantu bale ak paaka bu xuur ak paftan yeew ko teg ko ci bopp lal bi dem waaye yaay amul woon jot gum ko laajee yaay lii nga fi bàyyi mooy lan kon du ko mën a expliquer doomam mooy lan soo gisee juróom-ñaari bantu bale yooyu dan lay wax ne la kër gi ëllëg lépp lu fi tilim yaa koy bale lépp lu metti ci famille bi yaa nu cay dimbali waa nga ne waa paftan bi nag ñun la yoonu ndaw dafa gaaw comme paftan bi ni mu gaawee lax yow noonu ngay jékki-jékki rek ñu ne anamu ñu ne am nga 4 fukki at nga nekk mag balaa ngay yegg foofu nag war ngaa liggéey loo xamante ni ëllëg bu la yaay yorul baay yorul la nga mën a yor sa bopp moo tax ku nekk matt mi ngay jaaroo bi nga nekkee mag yaa ngi koy taxanti bi nga nekkee ndaw c'est très important nañ ci bàyyi xel parce que le temps est le meilleur juge kon nañ ci bàyyi xel su ko defee nga ne paaka bu xuur bi nag ñu ne la paaka bu xuur bii day dafa yàgg a dogaale ay buumu gàcce léeg-léeg nga gis ku ne day diw moo ma dugal buumu gàcce kooku daf laa yokk ay noon xam nga booy dogal nit buumu gàcce moom du ko yëg yow mi koy def sab xol fa nga koy teg ci ak baax nga koy teg dañ ne nga dogaale buumu gàcce waaye waxuñu la nga dog buumu gàcce ndax ki dog buumu gàcce mën naa bokk ci famille bi nga am dëj wala dara dal la nga daal di ñëw fekk bàyyi ba ñëpp toog yow mënoo dara ndeysaan dëj bi ñëw ñëpp ñëw ndeysaan nu daal di ne diw moom moo joxe saaku pombiteer bi diw moo fi joxe nag diw moo fi joxe soble si diw a joxe ceeb kooku dalaa utal ay noon ndax dinañ ne ah moom de li fa dee yëpp xaritam boobu moo ko rey moom def fa dara waaye bu dogaalee bu mu gàcce yónnee la 100 junni soo yeewoo doo mën a doxal def li nga